Cheikh Rafal Cheikh Rafal abak na yow way daan mbër ci diiwaan lay bëre Cheikh Ibrahima Fall yow de amoo morom fii ba fanu jëmu doo woogante Cheikh Rafal kon Bamba riir jaam ñi ñibbe sawru say jaay yow de amoo morom Sidi Ibrahima Fall daanu doon seet ku baax ndeke Fall booba yow Modou Moustapha Fall surtout Cheikh Ibra Fall yaram bi nam Fall daanu doon seet ku baax ndeke Fall booba yow Modou Moustapha Fall surtout Cheikh Ibra Fall yaram bi nam Fall ku samaam xaarem réew fu la neex Fall ngay la mee Serigne Saliou Fall surtout Cheikh Ibra Fall yaram bi nam Fall ku samaam xaarem réew fu la neex Fall ngay la mee Serigne Saliou Fall ibnu Cheikh Ibra Fall Cheikh Saliou Fall bak na yow daan mbër ci diiwaan lay bëre Serigne Saliou Fall yàlla na fi yàgg ànd ak noo ngi ñaan ci sa maam ajoy jaam ñépp fa joo yow de am nga ko man nga ko adoole Fall ba nga rab ak ay leer yu gindeew am nga ko man nga ko yow am nga ko man nga ko bu la neexee mu nangoo noo ngi ñaan dellu ñaan noo ngi ñaan ci sa maam Seex Muntaxa Basiru yàgg fee borom Daaru Minan yàlla na fi yàgg ànd ak wér yàgg fi nu yàgg fi Seex Mustafa Mbakke yàgg fee noo ngi ñaan dellu ñaan am di Moodu Mbenda yàgg fi nu yàgg fi am di Moodu Mbenda yàgg fee yàlla noo ngi koy ñaan dellu di ko ñaan Serigne Saliou Fall yàgg fi nu yàgg fi Serigne Saliou Fall yàgg fee amiin amiin Serigne Saliou Fall taalal leen loxo yi Serigne Saliou ñaan mu nangoo amiin amiin Fall barke Cheikh illallah la ilaha illallah
la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah moo di bàkku maam Cheikh Ibrahima Fall ak waa këram la ilaha illallah dale dabe góor jiitu góor la ilaha illallah Fall la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah ana ko sopp Cheikh Ibra Fall ma seen xibaar ak yebbalu Cheikh Ibra Fall jasaaka maam Cheikh Ibrahima Fall la ilaha illallah babul muridina yaanu wan yoon wi alhamdulillahi rabbil alamin la ilaha illallah muhammadu rasulillahi wa sahbihi salatullahi tabaraka wa taala wa salamullahi jaraw lak maam Cheikh Ibrahima Fall yaa nu xewal sukk ak sujud aslamtu bi rabbil alamin la ilaha illallah la ilaha illallah huwal hayyul qayyum jaarama maam Cheikh Ibrahima Fall yow yaa tax ñu ramal maam Xaadim Rasul wa salaatu wa salaam jaarama maam Lamp Fall maam sunu Serigne Saliou Fall ibnu Cheikh Modou Sa Fall may ñu xewal ak yërmande Fall rabbi ighfir walham wa anta khayru rahimina amin ya rabbal alamin Fall Cheikh Ibra Fall samsu kullu makane fil islam Cheikh Ibra Fall kantul maqaman dunya wa barzakh Cheikh Ibrahima Fall Habib Abdal Khadim al Mukhtar Cheikh Ibrahima Fall sifatu dor kullu khalmu fil islam Cheikh Ibrahima Fall jaliluna Cheikhuna dunya wa barzakh Cheikh Ibrahima Fall ba mu ñëwagul booba kër gu mag amagul booba sëriñ bu mag amagul booba sëriñ lu mag amagul Cheikh Ibrahima Fall Cheikh Ibrahima Fall ku sa sëriñ toog ca kaw sab dongo toog ci suuf santal ki la ko may santal Cheikh Ibrahima Fall ngeen nga raw maam Saliou Fall Cheikh Modou Moussa Fall sa baay maam Saliou Fall Cheikh Ibrahima Fall sa maam maam Saliou Fall borom Laminas maam Saliou Fall yow amoo morom bàkk naa la dangay daan mbër fa diiwaan lay bëree mbër mu nekk xam na ku la man danga ko dul nangu Fall nekk doo seen morom ana ko sopp Serigne Saliou Fall Serigne Saliou Fall garmi baa ngi Serigne Saliou jàmbaar ja ñëw na Serigne Saliou Fall amoo morom Serigne Saliou Fall amoo morom yow yaay borom xaas yaa jubóog sa borom boloo ko wax mu ni waaw waa diiwaan xam nañu la Serigne Saliou Fall oyof nga yaatu nga maanu nga am nga diina am nga lislaam am nga kiine ay Serigne Saliou Fall amoo morom sëñ bi nee na ñu defaat rang yi comme ni ñu toogee woon sànq bismillah ñu defaraat rang yi toog comme ni ko sëñ bi di baax di waxee rek rang jub sëñ bi nee na rang yi jub ñu toog ci sàppe yi comme ni ñu toogee woon sànq noonu la ko bëgg di gisee bismillah bismillah Baye Fall asalaamaaleykum bismillahi rahmaani rahim wa sallallahu ala seydina muhammadin wa sallama taslima barke maam Cheikh Rafal barke Xaadim Rasul dégg ci kiy annoncé dégg naa mu naan nan jox micro bi Serigne Saliou mu ñaan ñi dem ñaan ngi moom def naa ko ca Fajar ga ñaan ngi moom mat na bu yàgg xéwal ak yërmande la ñaan ak ku am yitte bàyyi ko ku am temps libre ñëw ci baas bi tey yàlla na aajoom fajo Cheikh Mbaye Péex loolu laa ñaan loolu laa leen ñaanal maintenant je vais m'adresser à vous les talibés de Khadim Rassoul
À date, le mouridisme vit une mutation. Heureusement que cette mutation est portée par des intellectuels. Nous vivons à l'ère du digital. Man de Serigne Mountakha fekk Serigne Mourtada fekk na ma Suisse en 90 ne ma sëñ Saliou machine bi bul ko bàyyeeg tubaab yi. Hizbut Tarqiyyah mais vive félicitations parce que gis naa seen plateforme yi ngeen teg. Man je ne vais pas vous parler de Cheikh Ibra parce que yéen a ma ko gën a bëgg téeméeri yoon. ku leen gis ak seen i njël ak seen i effigie Cheikh Ibra kon da ngeen ko xam. Mbay Peex da nga tudd sëñ Modou Aminta kooku c'est un général. C'est un général de Cheikh Ibra. Mais vous les intellectuels, il va falloir un peu réfléchir sur la rencontre de Serigne Touba et de Cheikh Ibra. J'ai fait un article aujourd'hui paru dans la presse, dans le journal 24 heures et Dakar Time, pour parler aux Sénégalais du jébbalu de Cheikh Ibra. Le côté mystique di jébbalu de Cheikh Ibra. Baay Faal yi dëggal sax dan ñu ngi koy woy naan Cheikh Ibra nee na yàlla mi ma moom mu ma ne Bàmba la moom raas ko jox ko say pexe. Mais cette sourate est relatée depuis le 7e siècle. Alxuraan wax ji yàlla mujj a wax ak maam Aadama ci gàttal li mu koy wàcce ci suuf li mu ko dénk rek te ko su ngeen wàccee ci suuf su ngeen gisee ku jóge ci man su ngeen ko toppee du ngeen tiit du ngeen am lu may ragal borom alxuraan yi laay wax alxuraan laay wax loolu la yàlla mujj a wax ak maam Aadama kon li Cheikh Ibra nekk di dox Baay Faal gi c'était annoncé depuis le 7e siècle xanaa kay dañoo amul woon peut-être un guide éclairé ak quelqu'un décidé à suivre ce guide. Gis nga waa Màkka quelle que soit leur performance dans l'islam xam nga li ñu gisul woon la lumière mohamédienne ñu nag dañoo am chance Cheikh Ibra teel noo woon Sëñ Touba ca fi mu ko teg rek moo wóor waxu yàlla rek la ko teg alxuraan rek la ko teg li yàlla Mbay Peex yow mi conférence ma yëgal la ne salle de conférence bi yàlla mujj a wax ak maam Aadama Cheikh Ibra mi ngi toog moom laay jëfe moom la Cheikh Ibra jëfe wax ji mu ko mujj a wax yóbbante dans le management moderne on parle de recommandation suite au forum suite aux grandes conférences yàlla dafa pare def conférence def rapport général def recommandation clé bis bu ngeen gisee ku jóge ci man su ngeen ko toppee du ngeen am lu ngeen di tiit du ngeen am lu ngeen di ragal Cheikh Ibra dégg loolu xam nga li may wax yow loolu rek la Cheikh Ibra dégg jëfe ko ñu nag sëriñ si la leen war a sant dama ci sori da leen war a sant man de sëñ Modou Aminta toog na ñun ñëpp mu ne sëñ Saalu kaay fii yaa ci gën a nekk gone ma ñëw mënuma lépp ngi ci taalibe yi nekk te yow alxuraan la may wax damaa gis photo Cheikh Ibra bi mu tax Mbay Peex gis nga ko photo bi Cheikh Ibra tax am ku yore satala gi ma gis ne ay xale rek a ko wër et puis gis xale bi ci ëpp responsabilité ki yore satala Cheikh Ibra nga xam ne Cheikh Ibra fu ko sëñ Touba wooye mu dem jàpp ca temps yooyu ndox amul ñu dénk responsabilité xale yooyu ma ne kon xale yooyu yéen war ngeen mën a def na voilà ma démarche monsieur le ministre
avec la jeunesse. J'ai mis 30 associations de jeunes, rien que pour répondre à la nouvelle donne, qu'elle soit politique, économique. Je n'ai que des universitaires à côté de moi. C'est pourquoi, parenthèse, dama toog ak mag yu fay muy discuter benn groupe bu nekk Masalik mu ne leen da ngeen di def ne Youssou c'est pas pour te flatter tas na plusieurs fois musuma laa wax lii mu ngoog mu ne gaayam yooyu da ngeen def ne Youssou xam nga nu Youssou mel fu ko aatu jëmale woon mu jëm fa. Man j'ai beaucoup d'estime sur toi mais je t'interpelle aussi xam ne les démarches ont changé le monde a changé tant sur le plan politique qu'économique. Vous êtes des interlocuteurs, monsieur le ministre d'État. Le président Macky Sall, que je connais pour avoir travaillé avec moi, j'ai été son conseiller financier, xam naa ko dama ko jëkk xam sax ci baatin moom bi mu bëggee pouvoir fekk na ma sëñ Cheikh jëmb toog ma toog mu raam fële 20 mètres ñëw ma ne sëñ Cheikh jëmb negam kii de sama xarit la negam pouvoir rek la bëgg jox ko yaay Cheikh bi mun na ko dina nekk président son premier vote yéen a àndoon def yaa ngi ci woon fàtte woon naa ko il était présent mais aussi que le président sache que la jeunesse Baye Fall la jeunesse mouride est un répondant. Ils sont avisés. C'est des manipulateurs du TIC xam nañ li xew. Ils ne sont pas silencieux aussi. ñii ku leen gis xam ne ils ne sont pas silencieux ñii itam ku leen gis xam ne ils ne sont pas silencieux parce qu'ils ont des maîtres à penser. Moi je suis docteur en économie. J'ai été professeur d'université. Je suis diplômé dans un des plus grands instituts du monde en investissement and money xam naa ne xew bu nu nax nous voulons participer au développement du pays. Kii ak njëllam bi su taxawoon DER duñ ko jox dara. Que les choses soient claires. C'est pourquoi je les ai organisés dans des entités au fond que le président a bien fait pour le mettre en place. Personne n'ignore l'apport de Macky Sall au point de vue fond. Peut-être la problématique, c'est au niveau de la distribution. Il y a des voies. Je ko soxla. J'ai réuni barki démb les charretiers. ñoom ñëpp c'est des talibés. 200 charretiers. Mbaye Pekh ñii li fi nekk comme fonds d'aide dañ cee bokk. Qu'on revoie les choses. Je ne veux pas citer un nom qui a fait son show bëgguma dugg ci politique waaye monsieur le ministre d'État maa ko dàq yëngal dëkk bi téeméeri yoon. Université tey jii su ma leen woon bu kenn jóg kenn di jóg tëgg casserole rek su ma ko bëggoon def ci dëkk bi kon casserole lu des ci kër yi mais soxlawuma loolu mais nag je veux que ñu dégg ma et puis li may def ci jigéen ñi laay def ci soxna yi. bëgguma dara rek parce que damaa xam ne xew taalibe yi lu nu am jox ko sëriñ yi taalibe yi ñu gën téeméer yoon lu ngeen am jox ko waaye nag li leen dencal moo ëpp. Toutefois dafa am ñaan gu am solo ci sooratu Baqara rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Àddina bi daf ci bokk. Sëñ Mountakha a fait une très grande conférence fa laa jëm ak yéen dans cette conférence sëñ Mountakha nee na leen yoon wi dafa ànd ak xéewal. Pourtant sëñ Mountakha inventé wul dara jawartu rek la dugg. La pauvreté ak ñàkk baaxul
je veux pas dire fekk la nga toog ñu may la 1000 francs 2000 francs non non nan bokk ci construction dëkk bi yéen Baye Fall yi particulièrement parce que yéen laa ñeme wax yéen samay sëriñ yéen ay murid ngeen samay sëriñ di jégalu bu baax ci longueuru kàddu gi waaye daal li ngeen naa def li ngeen waxoon rek naa ñaan rek xéwal ak yërmande jaajëf bismillah rahmaani rahim moom laa leen di jox danga xéwal ak yërmande aajo ji faj jaajëf yow tam ku baax ok bismillah ñu ngi sant ñëpp di leen fàttali ne waa solo bi ñu may ñu tuuti ñu jox yëgle bi muy li nga xamante ni moo jëm ci bisu tey bi muy guddi goo xam ne ñi ngi ko jagleel maam Cheikh Ibrahima Fall kon ñu xam ne zikrullah bi day wéy ànd ak li nga xamante ni mooy njàngum xasida bi kon ni ñu ko fàttali woon sànq ñëpp mën koo teewlu kenn ku ci ne fa nga toog mu ànd ak sell ak teewlu kon ñu xam ne njàng bi dina wéy waaye itam noonu lay àndee ak zikrullah bi noonu la ñu ko tëralee ci programme bi jërë ngeen jëf Brasil